waaw Abu Yazid Bustami bi nga xamee ne sax benn waay daf ko njëkk a yóbbante ko yónnee ko ab sajaada ne ko boo demee na siy julli guddi bi mu dikkee daf ko ne xanaa xamul ne man waxtu bu may nelaw jaamu waa asamaan sëpp ak waa suuf sëpp laay taxañ njëganaayoo ko dañ ne nawmul aalimi ibadatun dégg ngeen sëñ Tuubaa naan nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisu xikama samay nelaw jaamu suñu borom la maa ngi jaamu bu may nelaw maa ngi jaamu buur bi nga xam ne bokkaalewul ak kenn dara kenn bokkaalewul ak moom dara te waxtu bu may nelaw sama xol mu ngi seetantal aaya alquran yi ma di ci waaru di ci génne ay xam-xam yoo xam ne bu ma yeewu woon it du ma ko mën a weesu xam ne seen nelaw yeneen xeetu nelaw la Abu Yazid Bustami noonu nga xam ne noonu la ko Zunnul Misri waxe loolu Rabi'atul Adawi wax na ko Seydina Sufyaan as-Sawri tax Sufyaan as-Sawri Rabi'a daf ne ko yow daal ku sàggan nga te Sufyaan xam ngeen ko ku doy waar la ku jéggi daye la ku àgg ca àgguwaay ba la waaye Rabi'atul Adawi bi nga xamee ne ñu julli te Abu Yazid Bustami kii Sufyaan as-Sawri di fàkk fu mu lal sajaada bi Rabi'atul Adawi mi nga xam ne jigéen moom dafa daal di jël sajaada bi teg ko ci jaww ji daal di taxaw ci kaw julli sëlmal waaye Sufyaan as-Sawri foofu nga xam ne àgg na fi te Rabi'atul Adawi yedd ko ci lu mu jàppe ne ak sàggan la fekk na ci Sufyaan as-Sawri ba tey ak farlu la waaye dañoo bokkul xeetu farlu wi dañoo wuute li ñu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi ndax aarif moom ni nga xamee ne noonu la nit ñi mel dañ ne Seydina bi bi ñu ko njëkkee laaj maa sifatul aarif aarif na muy mel mu ne kaana hunaa fa dahaba fii la nekkoon dem na ñu dale ko ko laajaat mu ne kaa'inun baa'inun ñu dale ko ko laajaat mu ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi kaana hunaa fa dahaba mooy nit la woon léegi dootu nit bokkatul nit ñi lenn li nit ñi yëgatu ko li ñu bëggatu ko li ñu seetatu ko dara daal la amatu ko lu mu bokk ak nit ñi waaye mu wane nag ne ak li nga xam ne dafa bàyyi nit ñi complètement ba gisatu leen nekk ak suñu borom waxtu wu nekk itam du tee ñuy wuute ñoom ñëpp mën nga am ñaari aarif ñoo xam ne dañuy wuutee ne ndox ak lem ndax kenn ku nekk ñi ko suñu borom bindee woon kii dafa naqari deret ba tey day naqari deret rek ku ko jege wala nga tooñ ko mu sëlbu la wala mu def la lu aay kii dafa lewet naka jekk mën nga koo tooñ dara du la di fekk mu baal la wala mu balul la suñu borom li nga xam ne dégg nga noonu la ñenn ci kile yi def awliya yi ki nga xam ne dafa bari fitne ki nga xam ne dafa teey melo yooyu yëpp mooy li sëñ bi wax ne wa xalaqal mawla min arba'in ajal xalqin wa xuluqin wa risqin qul ajal xuluq buñ ko waxee ndax dañu romaa dañu ne xalil xuluq tuurasu te yuurasu aw laa yuurasu ñu ne al xuluq laa yuurasu jikko duñ ko donn boo ko waxee wolof rek mu ne la ah kay jikko dañ koy donn maanaam li ñuy donn si jikko bokkul ak jikko ji ahlu tasawuf bi wax jikko ji ñuy wax mooy taxliyatu wa taxliya àgg melo yi gën a rafet mu nekk si xuluqan aziman kooku du caagee ni koo jur rek mu am ko melo lu gën ci melo jikko yi nga xam ne tàggat nga sa bopp ba natt sa lépp ci àndaari sharia ba nga xam ne ku sell nga mucc nga ci kañaan mucc ci bëggee mucc ci soxar mucc ci noone mucc ci dugg lu sa yoon nekkul mucc ci bëgg daraja mucc ci bëgg àdduna mucc ci yooyu yëpp loolu mooy alxuluq jooju nag duñ ko doon fokk nit ki bu ko yonent bi juróon itam bu dul yonent rek fokk mu tàggatu maanaam fexe ba yar boppam dindi yooyu de moo tax yar moom Sëñ Tuubaa itteel ko bët bind ci téere xam ne xamuñu keneen ku ci bind téere bu mel ne du mu ci bind ak ñu ci dajale ndax xam ne itteel li nga xam ne moom la yar itteel loolu mooy wane ne ulamaaw yi ak aarifoona billaahi ñoom ñëpp dañoo wuute ndax kenn ku ci ne am nga melo woo xam ne sa morom fekku la ca noonu la dañuy wuute même buñ bokkee ci benn maqaama it noonu la seen jikko yi wuute moo tax mu ne wa faraxal moo laa min arba'in ajal xalqin wa xulqin wa risqin qul ajal benn baat boo xam ni ñoom dañ ko daan firi li ñuy wooyee al bidaa bidaa moomu nag ñu daa ko def ñaari xaaj bidaa asana ak bidaa sayyi'a bidaa bu rafet ak boo xam ne nii bu ñaaw la jamono di dox ba léegi
am ñu tekkee bidaa neneen mooy ni bidaa yépp a yem bu rafet amu ci di daliloo hadis boobu ñëpp xam kullu bidaatin dalaala may laaj nag ñële lan moo doonoon seen tegtal dañu séddale ko ñaari xaaj yooyu wala ñii ñoom tegtal boobu foofu rek la war a yem wala déet. bidaa am na maanaa yu yaatu al bid'atu ci arab bi lislaam ñëwagul it al bid'atu mooy tekki maanaam mooy nouveauté lu bees nag ci lislaam mooy li ci bokkul woon lu bokkul woon ci lislaam mu la ñu tuddee bidaa li nga xamee ne nag ulamaaw yi dañuy sukkandikoo xadis ba ne lépp luy bidaa rek lu ñu mën a tuddee bidaa rek lu bon a bon la mooy kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi naari iyyakum wa muhdasaati l-umuuri fa inna kullu bid'atin dalalatin wa kullu dalalatin fi naari na ngeen wattandiku yu ñuy sos yi ci mbir yi ndax lépp loo xam ne lu ñuy sos la rek ak réer la te gépp réer safara la jëm ñu ulamaa yi nag seet ne am na yoo xam ne mënuñu ne ci jamono yonent bi daanañ ko def waaye nag kenn mënu koo génne ci lislaam jëfi lislaam la waaye nag saxaaba yi xamuñu ko woon ndax gisuñu woon yonent bi daan ko defee wala saxaaba yi kenn si ñoom di ko jëfe ñu ne waaye nag ci mbiri lislaam la ñu daal di loolu la ñu daal di ne mënuñu koo ñàkk a tudde bidaa ndax lu bees la waaye kon ñu tuddee ko bidaa bu rafet daal du ñu ne kon lu ñuy tuddee nag bidaa bu ñaaw mooy loo xam ne lii dafa féeroo maanaam féewaloo lislaam ñu daal di joxe misaal ñu ne gàmmu masalan wala lu mel ne gàmmu ñu ne gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu fi jógee ak bu ñu fi nekkee yépp daawuñu gàmm ci saxaaba yi daawuñu gàmm ba ci almalikul muzaffar moo njëkk a xewal gàmm waaye ñu gis ne gàmm gannaaw juddu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy màggal gàmm ñu ne gàmm kon lu rafet la ndax ki nga xam ne moo ñëw xett li mbindee fi xamal leen seen borom te ku ñu fonk ku ne réew mu dëkk boo ca demee sàkkal nañ ko bis réyal ko kon sunu yonent bi gannaaw moo gën a féete kaw ñooñu ñuy fonk ñëpp bisam bi war nañ koo fonk ba daanaka boo ko seetee pakki adduna yi jullit ñëpp ci réew yi jullit ñëpp daje nañ ci di gàmm ñu daal ne kon bidaa bu rafet ko bidaa bu rafet li tax ñu tuddee ko ñoom bidaa ba noppi rafetal ko rafetal gi mënuñu koo ñàkk a def ndax juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal yonent bi kenn mënu leen li tax ñu tuddee ko ba noppi bidaa tuddee bi ñu ko tuddee bidaa moo di ne juddu amul benn juddu ci lislaam boo xam ne dañ ko daan fonk te itam di ca def nangam ak nangam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu gën a mën a fonk ci képp ku ñuy fonk te am na bis te bis bi saxaaba yi daawuñu ko màggal taabi'oon yi daawuñu ko màggal ba ci ñetteelu xarnu ba ci ñeenteel ñu soog koy tàmbali loolu ñoom daal di koy tuddee bidaa ñoo ne nag bon nag seet kon léegi bu ñu nee bidaa mooy loo xam ne lii daawuñu ko def xamuñu koon démb te di ko def ñu ne kon bidaa dana bari ñu ne bidaa dana bari ndax lu tax kon day jàngale fiq dana daal di doon bidaa tawhid ni ñu ko tëree di poser question di tontu ilmul kalaam xam-xamu naxwu xam-xamu aro ak mantiq ak bayaan ak yëpp kon bidaa la ñee daal di tontu ne waaw waaye loolu ci diine la waaye du ci jaamu yàlla ak jaamuwunu yàlla woo xam ne wi yonent bi daawu ko def moom la ñu tuddee bidaa te mënuñu koo dàq ndax lu rafet la moo tax ñu ne bidaa bu rafet ki ne bidaa bu rafet ak ki ne du bidaa ñoo bokk ay lay ndax ki ne bidaa bu rafet la ñu ngi jublu ci bidaa gi ne rek saxaaba yi daawuñu ko woon def kon daawuñu ko def ci jamono yonent bi taabi'oon yi daawuñu ko def kon mën nañ koo tuddee bidaa lu tax ñu rafetal ko nag moo di ne def ko gën bañ koo def ñu ne déedéet bidaa kay mooy jëfe noo xam ne du jëfinu lislaam te juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ciy def lépp lu lislaam digle la dañuy jàng alquran dañuy julli
dañuy tudde yàlla dañuy def lépp loo xam ne yi ñu ciy def yépp lu ñu tibbee ci lislaam la loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko indi te dañ ko daan jëfe ci jamonoom te moom it daana ko jëfe jëf ci bis nag ba tey tànn bis ci xam nga neenal bis bi du bidaa ndax imam Malik ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan wa kaana Malikun imamuna yudim fi kulli shahrin sawma addi ab fi jim imam Malik dafa daan woor ci weer wu nekk ñetti fan bu ko defee gannaaw benn bu nekk fukk lañ la koy fay weer wi ñetti fan ñu ci war bu ci nekk bu ko fayee fukk day mel ne war na weer yëpp mu mel ne kon dafa dëkkee woon koor ñu seet na ulama wu yëpp kenn ku ci nekk am nga xeetu jaamu yàlla boo xam ne yaa ngi koy def te tuddewuñ ko bidaa yonent bi ñu gis ne sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi daanañu wéet jëfe loo xam ne bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko xamee daf leen cay encouragé wala mu wan leen ne jub na xam na ni itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sunnaal ijtihaad mooy lan bi nga xamee esprit diine ni nga xamee ne ba mu yéene loo ne képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bu mu julli takkusaan lu dul ci dëkku Banu Qurayza te bi nga xamee ne dem nañ ba takkusaan jot ñii julli ñii bañ a julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu agsee li mu njëkk a laaj julli ngeen genn wàllu nit ñi ne ko julli nañu genn wàllu nit ñi ne ko julli wuñu ñu ne julli nañu mu ne leen lu tax ngeen julli ñu ne ko da nga ne woon képp ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bu mu julli lu dul mu àgg giir Banu Qurayza tamit gëm noonu yàlla ak yonent bi moo tax ñu julli ñu julli mu ne leen lu tax julli woon ñu ne ko dañoo xam fa nga teg julli ak fa yàlla teg julli naruloo mukk julli jot mu bañ koy julli waaye da nga bëggoon bu fekkoon ne kenn ku nekk nar na jullee ji takkusaan balay takkusaan a jot mu àgg giir Banu Qurayza ba mën faa jullee gaaw googu ñu si jublu woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci kenn yaa ngi ci diine ji mat na tey tekkiwul ne masala yëpp ba saa di taxaw masala yëpp àtte nañ ko wala wàcc na ci alxuraan waaye xamal nañu esprit diine ba nu xam li diine bëgg ak li diine bëgg ba nga xam ne lépp lu xew daanu ca mën a àttewu ci biir diine ba mën a jëf la muy war a jëf loolu wane na ne kon bidaa amul ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew na wax Omar ibn al-As benn question ñëw mu ne ko defal ijtihaad fexeel ba xam ko mu ne ko ndax dagal na ci man ma def ijtihaad ci sa teew mu ne ko ndax du teraanga ci yow nga def ijtihaad ci sama teewlu booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon jàngale ijtihaad mooy lan xamoon na ne jamono day dox di soppiku di indi yeneen yu amul woon démb ak yeneen yoo xam ne amul woon bërki démb bu yooyu ñëwee te nun muy jullit war nañ koo attee ci lislaam nu xam ne atte lii kon mësul gannaaw amul woon l'islam atte wu ko woon waaye buñ delloo ci yii l'islam atte seet la mu bëgg ak la mu bañ ak la muy wattandiku ak la muy topp daana mën a atte lii ci fogo l'islam teg loola moo taxoon mu jàngal mu ijtihaad mu xamal loolu kon nu ñu mën a defe ijtihaad lu ñu bale la maanaam lu ñu digle la sax te it lu yonent bi maye la te sunna la sax ndax santaane ne ko ndax wax na Omar ibn Naas ne ko defal ijtihaad te ba mu yebalee ci biir Banu Qurayza itam du kii na loolu kon ñi nga xam ne dañoo def ijtihaad ba xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo dàq réer ci àdduna indi njub indi leer xam ne yoonu texe màggal bisam bi dara gën koo am daraja ndax bis bi ci boppam bis bu màggal ni ma waxoon ne noonu la suñu borom séddalee ngëneel yi ci bis yi séddale ko ci jëmm yi xam ngeen ne guddi ajjuma guddi laylatul xadar guddi gàmmu yow bu fekkente ne ni la lislaam maye nga ne weer mu ne danaa ci war nangam loolu du bidaa ndax kooku ijtihaad la mooy seet nga ba xam ne lii sharia bëgg na ko lii lu jëm ci yàlla la nga sas ci sa bopp loo xam ne li xam nga ne dana la jëriñ mooy mu di am solo ndax nit ki ngir muy sas boppam ak ngir waxtu wu nekk mu seet loo xam ne dana ko jëfe ngir am nekki tey nga toog ba mu yàgg nga mar jaamu yàlla nit tooñ la saaga la ba jot la nga ne léegi daal naa ko baal ngir yàlla ndax sama yiw gën a bari man kat ñàkk naa li ma def doyuma nga daal di ko def loolu jëf la joo xam ne yow def nga ijtihaad ba def ko waaye mënuloo ne tudde naa ko fenn ci kii waaye lislaam maye na ko kon ñi nga xam ne nee ñu yii ñuy wax bidaa bu rafet du bidaa ci lislaam la bokk foofu la ñu dëgg te dëgg ñi nga xam ne nee ñu bidaa bu rafet la bidaa ji ñu ngi ci jublu lu bees la maanaam lu ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag waaye dañ ko rafetalee dàq nañ ko ci lépp kon nag buñ ne kullu bid'atin dalalatin booba bi yii génn na ci moom bokku ci ndax bokk na ci lu ñu mën a bañ a tudde bidaa ndax moom ijtihaad lañ ko mën a tudde ndax waxtu wu nekk ba lislaam ñëwee ba léegi kenn ku nekk
bu fekkee ne farmu nga lu bon bon yaa ngi def loo xam ne xam nga ne ci lislaam nga ko tudde waaye yaa ko tànnal sa bopp di ko def. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. من كيد من خلا وسالك نار الخل لي بر ما ينبغي